kii yi nga xam ne yéen a ñu baaxoo di bàyyi xel saa su ne ci seen télévision bu mag bii di MSD TV tey ñu ngi fii ci dëkk bu ñu naa Yangeen Sarr fekk fi suñu waajur Baye Adama Sakh mi nga xam ne képp ku nekk xam na ko ci ëttu maam Cheikh Ibrahima Fall ànd ko waa kuréelu kennal borom Touba ba Touba Ndamatu mbokki bis booba nag macha allah amoon na solo lool tubaarkàlla defar nañ fa ay waxtaan ak ay zikrullah ak ay jàng xasida lépp rek di ngeen ko ànd ak seen télévision bu mag bii di MSD TV kon mbokk yi ñu ànd dem seetaan li xew ci bés bi. fii laa juddoo loolee daal na ma fi lu ne yëg naa fi toog ko ci kaw guy aale toog Mor Sarr toog junne fokk ma weemeet dóor ma ci yoru daaw ma xam ko 24 heures ñu dem ci kuli ni bu 9 heures mu dee suba sëñ Xaali Fall yem ci ni waxul dëgg dana dégg maam am déet daal di boole naa la gi léegi foo di ma ànd ak ñoom parce que Cheikh Fall ba bii moo ko daan am déet lu ne laa man ma loolu man du ma kaan du ma fóore du ma aalim du ma waa njiite ñii saaf naar alxuraan lu leen neex jaga ko ni dëkk ma ngomeen mënu maa jàng waaye suñ bii dimbalee ma dimbali nag xam nga gars yi ba ma neex def ci alxuraan ni gàmmi bi lu ma ci neex laay def mudu mii moom na ma fële mudu booy mu daan tafi ak mudu booy man na dama sëriñ ndax jàng nañu xam li ci biir xam li ci biti te duñu mooy yàlla duñu toog duñu naan am nga gaañ yi maanaam si jàllax ne ko naa fi ba taaj yi am nga man nañ muy fil ñoom ñi yàlla sàmm leen sàmm nu aar nu musal leen gars yi Touba yi la ma leen waxoon daaw laa leen wax rek ñëw ngeen daaw mooy bu déwénee lay baax te raw te neex kenn du manqué bu déwénee lay raw waaw yàlla sàmm leen aar leen musal leen ñu ngi nuyu sunu yaay Ndeye Thiaw sunu yaay ñu ngi lay nuyu bu baax a baax bisimilah ci kàddu yi. waaw asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu bokki jullit yi bokki taalibe yi di ci jiital muy sama sang bi muy Sëñ Adama Sarr nuyu bokki taalibe yëpp ak famille bi yëpp bokki Kër Yangeen Sarr yëpp ak li wër Kër Yangeen Sarr lépp ak mboolem lu bokk ci Yangeen muy doom muy sët di leen sàkku ci yéen ñaan di leen sant di leen gërëm xam ne baax na moom fekk képp ku ko fekk fii rek yëg nga ko ndax fii moom fi la cosaanoo mooy cosaanam man mii mooy sama cosaan kon nag maa ngi leen di ñaanal képp ku fi teew rek yàlla na sëñ bi faj sa aaju biir ak biti képp ku fi ñëw daal mboolem loo bëgg ci lu baax yal na la ko yàlla ak sëriñ bi defal ci barke maam Cheikh Anta maa ngi sant ñëpp nag di ko sant nag ndax moom bis bii jomb ko da koy am ndax da ko fee sàkku na ko ci sëriñ Touba sàkku ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall ndax da di léppi fépp jërëjëf asalaam la ilaha illallah waaw la góor la yaay soda may nu mbaax may nu leer may nu lu góor dootul nu ngoofa waaw la yaay soda
illallah faal faal ndimbaloo yërmande doole biir faal ak biti faal waaw di nuyu sunu baay ji ñu fi fekk muy suñu baay Adama Sarr di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool tey nag dañu ko fekk fii ci dëkk boppam mën na ne loolu la ñuy wax muy kër Yangane Sarr mënu fi taxawal bis bi nag daa am ay baat yu bari yu ci làmboo yoo xam ne dañoo bëgg tey mu dénk nu ko ci bis bi bu nu nuyoo pare nag ñu doog a tàmbali ci Baye Adama ak mag ñi ndax ko xam Baye Adama xam nga Baye Adama ak mag ñi ndax mag ñoom lu mu la ci wax day wér te néew na lu mu la wax ci mag ñi loo xamante ni doo ko mën a jàpp ndax lu mu la wax day nekk lu leer loo mën a teg loxo te lu mu la wax it dañ ciy teg baaraam kon sunu baay Baye Adama Sarr ñu ngi lay nuyu bisimilah. waaw ñu ngi leen di siyaara bu baax te di leen jox seen wàccuwaay di am mbégte lool ci jataay bi ngeen ñëw ci dëkk bi di kër Yangane Sarr te sunu maam sanc ko ñu di ko moomante ba mujj ci sunu loxol bàyyi daa fi woote bis bii tey ngeen teew woote nañ ko fi lépp fanweeri at bi muy dem loolu rek la dénkaan ni amul bisub juddu amul bisub gane bisub ngénte bis bi mu ajeeg bi muy bisee amul bu leen ko ci wutal benn bis bi ma daan wàccee kaamil li ñaanal ñaari waajuram mu yom a sora boobu bis laa am nañu ma ci jàppal ku ci jàpp nag kenn du la tane ku ci seetaan it loo ñàkk yaa ko xañ sa bopp loolu la dénkoon njaboot gi moo tax ñu di ko fi taxawal bu ñu tamxarite ba ci suba suñu dajaloo jàng fi ay kaamil jàng xasida waxtaane sëriñ bi waa njiite ñoo koy jiite ak tund wéeg daal di kaamil yi fi ne gis nga ko léegi kuréel bi bàyyi koo njaaraw ñoo fi ne kuréel bi bàyyi koo daaf mu ngi noonee di jàng kaamil kër yi diggante kër Samba Ngomeen ak Touba Toul sëñ Baye Sëriñ Diouf fi teew sëñ Njaga Diouf waaw démb Muudu Maamu nag Fallu Fall mi ak maam Cheikh ak maam Balla Kan jàng nañu téeméeri sindi di ak fukk ak ñeent tàmbalee ko bis bi ñu door a dugg ci tuulal bi ngeen xam ne ngeen fii si yéen waa daayira Nooru Daare ni Touba te Abdou Fatah jiite ko ngeen topp ci ginnaaw toppin wu rafet xasida yi wéri lool te rafet ndax da ngeen a boole jàng ko ak durus ak yëkkati ko ak di ko bind kon yàlla leen ci yàlla taxaw te taxaw na ci sa borom sàmm leen sàmm nu ni sëñ Tuubaa bëgg ab taalibe mel ni yàlla na nu melal noonu nu toppee sëñ Tuubaa ci ak Serafal toppee ni yàlla na nu dimbali ci sunu toppeen mu rafete noonu bañ noo fekk ci lu ñu aaye te saa su ne ndigal lu ñu mën koo sottal ci barke Serafal jërëjëf